salaamaaleykum mbokku téléspectateur u Africa 7 yéen a ngi ci seen émission 7 showroom 7 showroom nag dafa ñëw fii ci West Foire en face station Elton bi seet si ki nga xamante ni moom mooy Jojo House of Beauty. Jojo House of Beauty nag nekk dafa rek daal di yor benn salon de beauté lu ñu def lu dul dem ci biir mu wan leen seen i ay produits à tout de suite. salaamaaleykum naka mu. ngay sàmmi yow sa bëggeel ba ngay moytu ñi lay fexeel du ñu dem du waxi nobel di la jéem a jaar ci feneen essaie de courir tente de tourner daw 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 dawal bul faat waaw bëggeel de dañu koy am ne waaw kukki seen émission 7 showroom 7 showroom nag comme ni ma leen ko waxee woon mi ngi fii ci Jojo House of Beauty lu ñu def rek lu dul ma jox leen ko mu présenté wu wax téléspectateurs yi moom mooy kan. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu seen téléspectateurs yëpp alors man maa ngi tudd Mame Diarra Thiam maay PDG Jojo House of Beauty créatrice de la marque Jojo Glow Skin donc ça fait 6 mois je suis venue m'installer à Dakar ñëw ubbi sama institut de beauté ou créer sama marque de cosmétiques. Donc voilà, j'étais à Paris. Donc au bout d'un moment, je me suis dit pourquoi pas retourner sama dëkk, créer sama marque, investir sama réew parce que tukki neex na trop waaye dellu sa réew dara dàq ko moo tax ma ne naa ñëw liggéey si bâtir sama société. En plus, je suis une personne très passionnée. Milieu beauté mooy loo xam ne daf ma neex dama ko bëgg depuis bi ma nekkee xale. C'est ma passion en fait donc moo tax ma ubbi tey Jojo House of Beauty. Alors tey dama choisir pour présenter leen gamme extra bi parce que mooy gamme bi nga xam ne mu gën a bari ay produits am nañ gamme teint marron ak teint clair ak teint noir aussi donc bii mooy gamme extra bi pour xale yi nga xam ne dañoo bëgg a weex fur mel ni tubaab donc bii mooy suñu lait extra bi c'est fait à base d'acide de fruits ak ay plantes naturelles lañ ko defaree boo koy diwoo da lay weexal tàll en un temps record nag dindi tache yi nekk sa yaram yépp. Donc bii mooy suñu gel douche extra peeling bi nga xam ne day pële sa yaram en même temps di la xeesal bii suñu lait hydratant la donc lait bii mooy ñi nga xam ne dañoo am ay problème de peau souvent am ay vergetures bëgg réparer seen peau lait bi dañ lay proposer mooy suñu lait magique éclat donc day réparer sa yaram dindi impureté yi ci nekk yëpp c'est à 15 000 francs seulement c'est actuellement en promo donc bii mooy suñu gommage extra blanchissant ku ne xam na ni yaram dafa ànd ak gommage day tax sa pour di am éclat di am benn nes boo xam ne daal c'est juste parfait donc bii mooy suñu crème mains et pieds bi mooy ñi nga xam ne dañu am ay problème mu tànk ak loxo bi lañ leen di proposer bi mooy suñu crème de visage pour ñu bëgg seen kanam tache lunette bouton acné yëpp lay dindi ba mu set donc bii mooy suñu sérum booster ñi nga xam ne souvent dañuy am événement yàkkamtee xees wax ma jaara dañoo bëgg a xees vite fait bii lañ leen di proposer bii bu la neexee sax bu dee da nga am sa lait mën nga ko jël sotti ko si lépp lay defar ba mu baax ko voilà gamme bi daal mu ngi nii am na aussi yeneen ak yeneen i produits ku bëgg rek incha allah da ngeen ñu woo si numéro bi foo mënti nekk dañ lay livrer on livre partout dans le monde et partout au Sénégal aussi. gis nañ ni xale yi jox nañ la bopp temps yi bu baax a baax a baax lan mooy secret Jojo. alors secret bi di leen lu liggéey. donc man bi may ñëw fii jàpp ma ne woon sax sénégalais dinañ ma bëggee nii wala dinañ accueillir samay produits ak li ma leen di proposer nii donc alhamdulilah ñoom ñoo bëgg li ma leen def man yéen laay remercier sama client Jojo yi ñoom laay remercier parce que lépp ñoom la secret bi du leen lu dul proposer lu baax nit koo fi proposer lu baax wala nga defaral ko lu baax day ñëwaat xam nga yow nii sa kanam mel di nga ñëwaat waaw loolu la. dafa leer noonu la demee lan rek ngay wax sa clientèle yi nga jox leen sa adresse rek ak lépp loo xamante ne moom mooy sa contact comme ça ñu ñëw rek di la seet si saa su nekk. alors maa ngi leen di remercier bu baax cliente Jojo House of Beauty yi cliente Jojo Glow Skin yi di leen remercier bu baax a baax parce que lépp ñoom la tey Jojo House of Beauty bu yegsee fii mën naa ne suñu clientèle la donc di leen invité yéen ñëpp ngeen ñëw fii ci salon bi dañuy def maquillage perruque coiffure lépp la ñuy def soin traitement capillaire tresse enfant lépp la ñuy def ñu ngi fii ci West Foire juste à côté de la station Elton ku ñu soxla mën nga ñu woo ki 78 451 09 09
78 451 09 09. en tout cas kontaan nañ di la remercier rek ci sa disponibilité di remercier téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ñu doon seetaan yéen ngi woon ci seen émission 7 showroom tey nag ñu ñëwoon fii ci Ouest Foire xanaa ñu jox leen dig daje rek ci yeneen émission ak beneen bërëb di remercier tamit ñi nga xamante ne ñoom laa àndaloon équipe technique bi Pape Sarr Marie di remercier ñëpp am di leen jox dig daje comme ni ma leen ko waxee ci seen beneen émission 7 showroom di remercier tamit de passage Jojo of Bouti tey moo jaar ci sama kanam boo leen ma gisee ma xaw a yaan di ko fi jaar à bientôt incha allah.